waaye dinañ dem ci waxtaan wi nag niñ ko bëggee rek mooy ñetti kàddu rek lañ fi soxla tey ndax dafa guddi. bu njëkk bi mooy sëñ Modou Bara mi nga xamante ni bii mooy xalifa Baye Ndiaga Sarr dina jël kàddu gi ci turu waa kër gi su noppee dinañ jox Ndiaga mi nga xam ni moo yor daayira bi ci kër gi dana jël kàddu su noppee sëñ Abdou Karim ñuy président section bi tëj ko su ko defee ñu mën a ñaan sëñ bi yéen rek delluwaat ndax am na ay yitte yu bare ba ak kàddu sëriñ bi waa koy sëriñ bi tontu mu jeex waa koy li ñuy gën a dëkkaleel bala ñoo dem ci délégation yi nga xam ni ñoo fi ñëw maanaam ñi nga xam ni ñoo jóge ci dëkk yi ak responsable yi fi teew ba ci am ñenn ñoo xam ni dañ jaar ci seen tur wante balaa loolu jàng dañ firndeel sëriñ bi rek amal ko ni ko bokki taalibe dëkk yi nga xam ni boo fi musaan ñëw da nga fay jàdd dégg nañu yóbbante bi sëriñ Abdou wax ci ñoom ñun ay taalibe lañu lépp lu sëriñ bi bëgg loolu lañu bëgg loolu moo tax jaaruñu fa waaye ñun ñëpp ñëw nañu dajale seen addiya seen ziyaar jox ko sëñ Abdou Karim ba jox nañ ko sëriñ bi kon mbokki gëf yi sëñ Abdou nee na mu ngi leen di sant ci taalibe googu mu ngi leen di sant ci ndigal loolu mu leen digal ngeen def ko li ngeen ci bëgg yéen a ko xam yàlla na ko sëriñ bi ak barke sëriñ Tuubaa defal su loolu jàllee ñu fàttaliku rek genn kilifa bu nekkoon fii muy Baye Tafa Sarr dafa wàcc liggéey déglu waay déglu kon day baax bu sëriñ bi ñaan ñu baale ko ci ñaan yooyu ndax fii la nekkal daaw ak ñoom te tey jii suñu borom yàlla yóbbu na ko ak ñeneen ñi nga xam ne ñu nekkal ci tund yi mënuñu leen a lim waaye ñu jógee fi fekki ko ak ñeen ca fekk ñëpp bu ko defee sëriñ bi dina leen boolewaale ci ñaan ko su loolu jàllee ñi fi teew rek mooy sëriñ Fallou Mbacke ràññee nañ ko fi bu caareen sëriñ ab seexu naa kan bu Tuubaa kan ñu ngi nii toog ñëw na te moom sax moom mooy président d'honneur kii bi moom lañu dañoo jaale sax bis bi sëriñ Abdou Karim kan mi nga xam ni mooy président section Mekhe Touba kan mi ngi fi waaye sëriñ Mor Koddukaay yi ci daarukaay yi bokk ci jëwriñ ñi tamit jógee daarukaay yi ak ñëpp mbooloo mu àndal moom it mi ngi fi wante imam Abdoulaye Diop dafay war na yenn waaye dañoo am ku wàcc bu nekkan ki doon ko taxawee waaye ñun na sant kon sëñ Abdoulaye ngi lay sant ci loolu sëriñ Moustapha Ndiaye bu Dior fi la yendu sëriñ Cheikh Mbow Kouré bokk ci jëwriñ ñi ci magi daayira bi mi ngi fi suba ba léegi ànd ak ñun ci liggéey bi waaye sëriñ Ndiaga Diagne ca këyoon Diagne nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ak bàyyi jëmb ñoom ak kilifa yooyu moom itam mi ngi teew si jotaay bi sëriñ Ahmadou Mokhtar di la ko seedeel sëriñ Matar Fall ci Riso ñëw na di kilifa moom itam ñëw na teew soo ba léegi mi ngi fi toog sëriñ Thierno Gueye yore daayira Ndéyeen fekk mbir na Dakar mi ngi fi ànd ak délégation bu am solo wante bu ñu duggee ci soxna yi am na rek yenn responsable yoo xam ni ay jëwriñ yoo xam ni dañ leen lim rek mooy soxna Cekk Gueye soxna Aïda Sylla soxna Fat Fall soxna Astu Mbow ak soxna Marème Fall ñii ñooy ñi nga xam ni ñoo lank liggéey jigéen ñi ci ay bàyyil xadim li musula ci diini xaleen fii ci section Mekhe Touba Kane su loolu jàllee am na ay responsable wala ay jëwriñ ñoo xam ni ci section bi lañu ay góor lañu mooy sëriñ Adama Ndiaye di secrétaire administratif boobu ba léegi moo yore mbooloo mi ànd service de sécurité bi kon waa gendarmerie ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm sëriñ bi dina leen ñaanal incha allah yéen a xam li ngeen bëgg wante seen taxawaay rafet na monsieur le commandant wala la major ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm sëriñ Cheikh Diop trésorier section bi mi ngi fi teew sëriñ Madiagne Mbaye mu yore organisation ndax mbooloo mi bu dajaloo nii ñu teg ko ba mu aw ci yoon lépp ni ñer ñoom ñoo ko def kon Madiagne yaay ñi nga àndal sëriñ Abdou Nene mi ngi leen di sant waaye sëriñ Mamadou Diagne ñu ngi lay sant moom itam kenn ku ne xam ne taxawaayam ci biir liggéey bi mi ngi fi teew ñu ngi koy sant bu baax a baax sëriñ na Penda Fall jógee Ndiak lu ku ne xam ne Sangoné Fall ak taxawaay bi mu taxawaay woon fii ci section bi yore wàllu social dafa xaw a jagadi waaye ma Penda ñëw na ànd ak bokk yi mu àndal kon ma Penda yooyu itam na nga ñu ngi lay nuyu waaye na nga di nuyu bu baax a baax sëriñ Sangoné sëriñ bi da ko gën a ñaanal moom itam waaye sëriñ Atou Sarr jóge daayira Mbaraglo moom itam mi ngi fi ànd ak mbooloo mu bëree bëri am na rek waaw sëñ na Sayer Gàkku ci Kéeri ñëw na sëriñ bi ñu ngi la koy seereel bu baax a baax
mbooleem jullit yi nga xam ne ñoo fi ne muy góor ñi ak jigéen ñi sëriñ Ibra Kane Touba Kane yëg si na léegi sëriñ Moustapha Lo bu Comboñ ñu ngi ci mbooloo mi waaye monsieur le maire Mamour Sylla ñu ngi lay sant gis nañ ko ci mbooloo mi léegi bu ñu ñëwee ci dëkk yi nga xam ne ñoo fi teew rek mën nañ cee lim yenn mooy Gëti Lamjaan Kuréeg Joor Kuréeg Deg Gàttey Ndeer Naar Ndeer Olof Daaru Kanji Murisa Dakar Ndombolox Riso Njandeku Beyti Ngankal Ñase ak Kër Madou Ngingue ak Kéeri Ngàkku ak Ngaañam ak Caarin Saar su ma juumul dëkk yu bari yi ci ëpp teewaay tey mu ngi fi kon loolu dañ la koy gaaral sëriñ bi. alhamdulillahi rabbil alamin ñoo ngi sant yàlla suñu borom bu baax ci tawféex jëm ñu defalati di nuyu sëriñ bi di ko jéggalu xat-xat yi ak coono yi tey jéggaloo tamit kàddu gi nga xam ne maa ngi koy yëkkati dafa nekk ndigal rek moo tax ma di ko yëkkati waaye kon duma ko def ndax suñu kilifa bu waxee ba pare amatul dara luñ ci war a tegaat waaye ndigal moom jëfe rek waaye kàddu yi sant kese la yu ñuy seedal sëriñ bi tey sant bu baax suñu jàmbaar ja suñu maam ju baax ja dëgg waay ci liggéeyam bu rëy ba ak pas-pas ba ak jom ja ak fitwa ak ngor ga ba sama borom dogal li muy dogal ba faye ko lii tay muy jëmmi Cheikh Moustapha ci biir kër gi jëmmi borom Touba ci biir kër gi kën a xam ne sëriñ bi cër bi mu am yombul de kon nan sant bu baax lenn rek la ñuy ñaan comme suñu borom dafa wax ni ku sant ñu dolli la ñun nag ndollam ni lenn rek lañ ciy ñaan sëriñ bi yàgg fi dundam ji yàlla na doon kéemaan yàlla na doon kéemtaan ci barkeb sëriñ Touba sëriñ bi yàlla nañ fi yàgg barke yàlla xam na ni bàyyi njëge jooyu ñu ko dar benn yoon tiituñu jaaxlewuñu ndax sa jëmm bi ndax wuuf nga ñu dooleel nga ñu may nga ñu fit defal nga ñu lépp Mbàkke desee la toolu dara ñun rek ñoo ci des sagal nga ñu askanu Caareen dama kaa jëllale mais tund wi laa wax sëriñ bi sagal nga leen kon mun leen rek lan lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi rek sëriñ bi yàlla nañ fi yàgg te wér barkeb sëriñ Touba ñun nag comme engagement bi nga xam ne moom la suñu waajur bu baax ñu jël ci feddaliwaat pas-pas bi dugalaat nan ñun ñëpp ñun xale yëpp dugalaat nan suñu pas-pas ak suñu jaayante ci biir pas-pas ci biir loolu mu jaayante googu mu feddali jëmale ko si jëmm ji ñun noonu nii sa ndigal rek la ñuy déglu bu soobee yàlla insha allah rabbi taala doo dégg mukk la naqari suñu jëmm yi doo dégg mukk ñu ni taalib sëñ bi moom la ñuy defee moom lañ moo nekk ci lele wala leneen donc noonu ciy jaayante bu baax loolu la bëgg de asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ Ahmadou Mokhtar ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay wax ne ahlan wa sahlan bi qaryatikum wa bi ahlikum del sa dëkk dellu saa sa biir njaboot noonu ñaan yàlla askanu maaram bii kuñ ci mos a yéem aw fan yal na ko gudd fu gën a gudd fan lépp ànd ak wér ak tal loo fi tàmbali yal na àgg tan ànd ko ak yow maa ngi yëkkati kàddu gi turu daairatu ahibaa al xadim li nusrati diin al qawim Mexe Touba Kane bu ma ci dellu suñu askan tudd na jëw li fi teew yëpp tudd kilifa diine yi waaye ñun daal ñoo ngi sant day te laay cant Alaaji Njaga Sarr moo ngi ñaan yàlla yeesal yërmandeem am jégalam ci kaw arabe dañuy wax ne al birru laa yabla njekk du ràpp suñu borom wax ci abdi qusni abdi lam yashkurni ida lam yashkur man ajratu namata ala yadi
jaam bi su ma ko defee xéewal su may sant ci bëgg ma gaawal nangu cant ga na jaarale cant ga ci gën a jaarale woon xéewal ga Kajoor suñu may am at mu ne ñu yendoo Sëriñ Tuubaa bokk noonu benn jitaay di wax ñu tontu suñu ñeenti ñaari ba di tey ci kanamam ñu ko sant Alaaji Njaga Saar te kat borom xam-xam dañuy wax ni inna lillahi ibadan man nazara ilayhim nazaratan saida saadat la shaqawata baadaha ba at bii tukki am na jaam yàlla ci kaw suuf yoo xam ne ku yàlla wërsëgale sa ñaari ba tey seen kanam taxa nga ba faw ñu nag yaakaaroon ko kuréel ci suñu bunt muy Cheikh Modou Moustapha yow nag yaa fi Sëriñ Tuubaa dafa sëñ Modou Moustapha ndax ni ma koy waxee gan gi ñu ram ku ma gën a jege Sëriñ Tuubaa du ci kaw suuf ku dox diggante lu nekk Sëriñ Tuubaa ay at la bët doot tege ci ku gën a jege Sëriñ Tuubaa waaye ku ko ëpp xam-xam ci jëlee Sëriñ Tuubaa nit dootu ko gis ku ko gën a maanu ci jëlee Sëriñ Tuubaa nit dootu ko gis kon ñu ngi lay sant Baye Ndiaga nag gudd na wu fan jëfam rafet na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko ku gën ci nit ñi mu ne man taala umruhu wa xasanu amaluhu seet leen ko fan ba gudd ci lépp bu jeexal ko ci lu neex yàlla Baye Ndiaga tey ku dem ca kontam ba wallaahi la ca daaw tey ci aw yiw kenn xamul nu mu toll sëñ Moussa mi jàng nañ fi ñeent fukki kaamil ak juróom-ñett moo ko fi tàmbalee mu saxal ko ginnaawam kon lu ca waay am rek am na ko defal noonu tàggat dañ fi juróom-ñaari kaamil jumaa ji moo ko tabax ci wërsëgu boppam man wax na ma ne diw la ko wax dama ci bëgg a defal téeméeri junni mu ne ko seetal feneen foofu moo ko defal waaye jumaa ji dama ko seq ak kenn sàppee daa fees dell ku ko julli moo ko am ci yiw Baye Ndiaga am na ci rek toll daara jii moo ko tabax doom bi di fi jàng di fi xam seen diine di ko jëfee ku jëfee loo jamoon na ko waaw kon nag ñu ngi ñaanal Baye Ndiaga di sant baax a baax wala fi nag dañuy wax ni foo gis lu baax ku baax ko fa def waaye su saxee lu baax ko wattu am na njaboot boo xam ne bu ko sëñ Ndiaga bàyyoon sëñ bi du fi ñëw duñ fi ñëw fa xalafa min baadihim xalfun adaau salawaat wa tabaau shahawaat fa sawfa yalqawna gayyan te seen bàyyi génnaat na bàyyi jàkk bàyyi jàng ñu sàggan ba yoonu jàkka ja rax ba kon xamatu ko ñu bàyyi ba daara ja fay ba kenn jàngatu ko ñu xàll yoon woo xam ne bëri soo ci nit ñi topp leen yàlla nee na maa ngi leen di xaar sawara sa bëri nit ci sawara yi loolu nag gënu njabootu Alaaji Njaga te mas naa ko wax fii ni ko na sa xel dal soo dee ci tool wàcce boo sa njaboot dina jëkk xëy ñu ne mujj wàcc bu laa rafet mbéy xam nga tool ba du booy Baye Ndiaga ba muy man aventure la yor lu xëy ci ñoom mu ànd ak Muudu Baar wala bu sawa dem def fa wala mu foor a def dellu si waat këram dama demee ba gan fan àdduna jot ko fu mu daan taxaw Muudu Baar ak Moustapha dañ fa taxaw mu ngi fa daan jëf fa ñaaram te li gën a neex kenn ku ci ma fa jëflante Moustapha bi amut doon tam day génne àllam waaye lépp ci Muudu Baar ñii magam ci la koy jaarale bu nangoo feeñ du ko nangoo jiitu te loolu dong la yitteel ndax ab sàmmkat jur gu ànd dong nga ko jig waaye duñ tàqale ko musiba dikkal na ko kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant it bu baax mboolem Daaru Xudoos mi sëriñ bi waa ko fi mbàkk mat bee ngi fi sëñ Njaboot a ngi fi waa ko sëñ Mahmoudan xariloo ngi fi waa Daaru Xudoos jëpp ngi bunt yi waaye maa ngi leen seedeel ne li ñuy bari bari ci Kajoor waxtu li ngeen ñëwee li mu yëkkatee sama loxo wax day mel ni damaa jàpp ci biiru course bi yëkkati benn kàddu des ñu ma koy seedeel bu ñu xëccoo bu ñu werante xam ñu sëñ bi nii nga def tey bu ne ëllëg keneen ñi ñëw noonu la ñu mobilisé woo kon nag ñoo leen sant baax a baax di la seedeel ne këri diine yëpp teew leen fi ahlu kunte ñu ngi ñii waa kon Cheikh Ahmad Tidiane teew leen fi te loolu la ñuy dund ndax loolu la sëñ Tuubaa digal loolu la Alaaji Maalik digal fa kullu yadin yuridul murida li hadratillah wa lam yahida sawaun intama ila al-Jilani aw intama li Ahmad at-Tijani aw li siwahuma min al-aqtabi is kulluhum xatal ansaabi sëñ bi nee na wérdi yi
moo xam Cheikh Ahmad Tidiane jóge wala Abdou Khadir Jilani wala ci yeneen jàmbaari islam yi woo ci jàpp ko selal ko sëñ bi ne leen yóbbu ci pays yàlla yi alaaji naa lu wax atruqu kulluha ila rahmani muwasilatun muslikatun yaa jaani mais tariqa yëpp suñu borom la jëm ñoo ci soobu ci jàppal digga yegg sama borom jëm ndax ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm wassalaamu aleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي سبب مجيء الشيخ إليكم هو الوفاء بالعهد لأن العهد كان مسؤولا وتتبع رعيته التي هو المسؤول عنها لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته وأنتم أسرة الشيخ سيد مختار نجسا رحمه الله ورضي عنه سيد دبارة سيد مصطفى صار وإخوتكم وأولادكم وأعمامكم وجميع أسرة المرحوم المرضي عنه سيد مختار صار رضي الله عنه كلكم رعية الشيخ أحمد المختار وكسى كل من تعلق بالشيخ محمد المصطفى من رعية الشيخ أحمد المختار كن فالشيخ يسلم عليكم سلاما تاما ويشكركم شكرا جميلا ويدعو لكم الخير والأمن والأمانة والسعادة في الدارين ويوصيكم بتقوى الله بقي سيد أحمد المختار خليفة الشيخ محمد المصطفى خليفة خديم المصطفى نيجي لين دي نيو نيجي لين دي نيو di leen xamal ne yoonam nii li ko waral mooy la ko daan waral rek mott li kóllëre ndax kóllëre yeneen bi nee na dees koy laaj luñ ko tële li fi ngeen koy mën ñu di ko jéem ak toppatoo ak njabootam nemmiku leen xool leen suuxat leen ak dànk leen ak déet leen njaboot googu yi xam na ne yéen ñëpp njabootam ngeen képp koo xam ne aju na ci kër Cheikh Moustapha yën na leen moo la jabooti ca jamono jii moom la ko Cheikh Moustapha lépp moom la ko Cheikh Moustapha di laaj kon yën na loolu ci moom xam na ne moom yéen am xam na ne yéen la am kon loolu bokk na ci sababu tànkam yii mu dox ba ci yéen yéen ne sax ne moo jaboote yoon wi kuy murit wala jullit yëpp sax kuy jullit ngir bërëb boobee mu ne di Daaru Xuddus koo toog yaa jaboote ñëpp fa tabarakallah kon yëpp du yëpp loolu moo tax mu jóg léeg-léeg di nemmiku njaboot yi ak taalibe yi bi leen toppatoo ak a suuxat ba ngeen xam ne yittewoo na leen te sonne na leen xaw na koo tële de waaye mi ngi koy jéem ndax mooy ab liggéeyam mi ngi nuyu waa tund wi sëñ Cheikhouna Kane yaa ak sëñ Abdou Karim sëñ Moustapha Ndiaye ak mboolem kilifa yi ci tund yëpp sëriñ baa ngi leen di nuyu yéen it ñu ngi leen di sant nag di leen gërëm bu baax tey bëgg ci nii meloon nii nga xam ne moom ngeen ko teertoo sëñ Modou Bara yéen ak sëñ Modou sëñ Massar ak sa jëwriñ ji di sëñ Moustapha ak njaboot gi sëriñ bi bég na ci yéen waaye bég na ci njabootam gii di njabootu Daaru Xuddus yëpp mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi dugg ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne taxawe ngeen ko ci sëñ bi Karim wax ko léegi te ni mu ko waxee noonu la amee
sonalu leen ko de xam na ci yéen ak njub ñi nga xam ne mooy yoonu Cheikh Moustapha ndax moom loolu daan wax mooy jubama doy bi googee nag ràññ na ko ci yéen kon mi ngi sant yàlla ci loolu bu baax di leen ci sant di leen ci soññi mi ngi leen di soññi bu baax ci liggéey bi nag mooy diine ji mooy lan mooy jaamu yàlla ak ragal ko topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi leen ciy soññi bu baax a baax a baax ndax mooy tool bi looloo tax yàlla suñu borom indi ñu fi jaamu yàlla ak ragal ko ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leen di dénk ngeen yéegal yëpp yi ci bëgg yàlla ak namm ko ak bëgg ko ak jëm ci moom te topp nag ci tegtali Seyxuna al Xadiim ci wér ci moom bu dëgër moom jëm ji tedd ñi nga xam ne mooy Seyxuna al Abdul Xadiim kaana lahu bi karamihi al baaqi al Xadiim moo yëkkati loxoom kullu mu'minin bi yaluusi yas'adu wa innahu min al asaamu maa murid bu aji ci man ëllëg da nga texe te suñ borom dana la musal ci jëpp lool kookee nee na ngeen gën a fedd li seenu aju ak seen laxasaay ci bokk ci moom te topp ko bu wér mooy ak taalibe nag Cheikh Moustapha dafa waxoon ne inna al iradata laysat bi mujarradi kalaamin fa xasbu bal inna maaha xaraa'ina tadullu ala sixatiha ala wa hiya al sidqu fi l mahabbati bi xadri wal amalu bi xadri musi wal xaal nee na ak taalibe yëmul ci wax rek waaye dafa am lu lëkkalool loo xam mooy tegtale wurul ak taalibe te loolu mooy dëggal ci cofeel ak wékku ak liggéey ci sa kéemtalaay kattan ndax yëpp loo xam ne dëggal nga ci bëgg loola nee na loola dañ ko gënal ci lu moom mu feeñ ci say wax feeñ ci say gis nga sax ci dara loolu mooy ak taalibe tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati loolu mooy ihsaan te gis nga ñetti xaaj rek la al iman wal islam wal ihsaan kon ñu ngi leen di dénkaat ñetti xaaj yooyu muy gëm yàlla ci juróom benni ponk ya téye ci islam ci juróomi ponk ya téye ci ihsaan mi nga xam ne mooy ak taalibe ñett yi rek mooy diine ñu leen di soññaat bu baax ñu leen soññaat ci islaamu saati bayni boole seen bopp loolu day loolu mooy ab noflaayam moom yéen njaboot gi boole gi ngeen boole seen bopp loolu yi mooy mbigam mooy noflaayam te mooy ngërëmam te ci la mën a jot gi ba li mu yéen moom koo teg seen loxo kon nee na ñu leen di soññi ci tool boobu nga xam ne xam na ne yéen a ngi ciy bay xam na ne bu dee ci yéen a ngi ci waaye lu ngeen gën a booloo rek moo ko ci gënal kon ñu leen di soññi ci loolu yi ndax Cheikh Moustapha ñu leen fi toogal daana wax ne li fii dégloowu leen maa ngi ci yittee benn leen ba noppi door leen a ajal door a teg xéwal gi seen kanam kon fokk ñu bennoo mu door a teg añ bi ci kanam mbooloo mi kon sëriñ baa ngi leen di gën a soññi ci loolu yi mbooleen ko aji si moom muy Daaru Xudoos gépp te sax mën na ne mooy yoonu murid mën na ne mooy lislaam ñu leen di soññee ci baat boobu yi ndax loolu la bii di laaj kon bokk yi sëriñ baa ngi sant góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñu ngi leen di ñaanal suñu borom ban leen ndimbal ban leen kattan ban leen yërmande ban leen sutura ak tawfiq ak taysiir inna arsalnaaka rahma wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yërmande képp a tax suñu borom boole nu ak moom yërmande jooju ngeen ne bu dee bëccëg moom la leen di sàkkul moom la leen di ñaanal ngir yàlla defal leen bennoo bi nag dana ko dimbali ci yërmande jooju mu sàkk ci yàlla ngir yàlla man ku ko jox ba mu def ko seen biir kon ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi ñaanal ku fi teew suñu borom teqale la ak bàkkaar ak décor faw ci dara yi Sëñ Tuubaa kon yéen waa Kéer yi yéen waa tund wi la sëñ Moussa Ka waxoon rek yaa ahla ñaaxeen ñaaxu leen Cheikh Moustapha ñaaxaat na leen bi kalaamihi sooga ñaaga ngaay
yaa ahla mbaatol bàkku leen ngeen Moustapha digalaan na leen bi kalaamihi am ngeen médaille yéen waa Kéeri Baxdaas bàkku leen ngir Moustapha xalifa am bii di Cheikh Amdi Ahmadul Muxtaar sant na leen waay Serigne Ndiaga Sarr murid saadiq ba sopp Amdi Moustapha moom ci boppam yàlla ko suñu borom dolli yërmande ak ngërëm fustum bi kaw nil Moustapha xat jaarakum ma ahlihi ya ahla gaay tànk yooyu Cheikh Moustapha doon dox képp ba ñii rote ca nee na tànk yooyu lay feddiwaat moom lay topp nii moom lay doxaat ak yéen kon yàlla na yàgg wasalaamaaleykum wa rahmatullah na ñëpp tàllal loxo yi في البحر